ni kay ñëw saafonte ak waa Mbour waa Saly bàyyuma kenn rawatina presse bi aussi am initiative que dañu bëgg a def conférence de presse ak man mu nekk lu ma rafetlu trop mu ñëw tey nuyoonteeg suñu fans yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fi nekk kon mbégte la si man merci. loolu mooy sama question. merci beaucoup kontaan naa li tax nag ñi ñëw Mbour mooy initiative bi est venue à travers suñu grand Babacar Mbaye mi nga xam ne mi ngi fii ak presse art parce que tamit dañu gis ne ça fait des années TITI day def le 8 mars Dakar te ñëpp gis nañ ne ça fait 4 mois fi di nii ci région yi laa nekk bërki démb rek laay doog a jëbbi si ñi ngi woon Kafountine et pourquoi pas duñu wàcce musique bi yóbbu ko ci sous région yi ndax fans yi dañ may laaj dañ ma doon bëggee di laaj fan laa nekk lu tax programme yi ñu koy yemale Dakar kese di ko yóbbu Europe moo tax nag nga gis ne 4 mois ngi nii dañu wàcce musique bi daal yóbbu ko ci région yi moo tax it ak initiative bu Grand Mbaye ak Prince Art ñu ne kon pourquoi pas bés bu màgg boobu lu ñu ñëw indi ko jagleel ko waa Mbour jagleel ko waa Trésor femmes yi nekk foofu daan seen doole waa SAPCO jigéenu Mbour yëpp commerçante bi moo xam élève bi moo xam ku mën a doon donc loolu moo waral ñu ñëw le 7 mars. parce que bii mooy sa première fois nga ñëw Mbour. waaw bi nag mooy première fois ma ñëw def fi live concert ci stade bi waaye yàgg nañu ñëw Mbour ay soirée yàgg nañu ñëw Mbour aussi di fi participer ci beaucoup d'événements mais nag bii moom la ñu wax ne c'est une première quand même. hello bi mooy une première quand même ñu war a ñëw Stade Caroline Faye du leen lu dul ñëw def son et lumière comme ni ñu ko tàmm defee def spectacle parce que aussi dama dëgmal événement war a dem le 4 avril Paris ma ne pourquoi pas balaa may dem région yi nga xam ne dañ ma soxla ma ñëw bégal leen loolu moo tax. waaw jigéen mooy góor bu dul woon jigéen góor du am te jigéen mooy àdduna donc déggoo ma ne la dama bàyyi lépp ñëw jagleel ko jigéenu Mbour yëpp rawatina yu Dakar bàyyiwuma kenn waaye daal Mbour laa si biir ndax Mbour ma neex moom laa bëgg. waaw léegi mooy comme li may wax rek jigéen baax na góor baax na yàlla rek moo xam waaye nag jigéen nag dafa fekk ne mun nañ ne lépp tey li nekk ci àddina bi jigéen moo ko meññi ndax xëy na bu jugul woon ci jigéen amaana na duñ fi nekk ba lii yëpp war a mën a am kon jigéen war nañ ko mën a valoriser jigéen war nañ ko mën a dooleel jigéen mooy yaay jigéen mooy rakk jigéen mooy wéttali jigéen mooy mbégte jigéen mooy bànneex donc kon ku mel noonu kenn mënu ko romb donc kon lu ñu mën rek mooy ñaan leen yéen góor ñi nga xam ne tamit yéen la ñu yàlla dénk yéen ngeen fulaal ñu jëmmal ñu dooleel ñu taxawuñu ndax it yéen devoir boobu ngeen am ci ñun dëgg la nag yéenay suñu kilifa te kilifa nag suñu ko dee wax mooy góor mooy jiitu jigéen topp si ginnaawam waaye lu ngeen jiitu tamit da ngeen ñoo war a gestu ak seen 1000 loxo am yërmande ci ñun di ñu taxawu di ñu jàppale xam ne tamit ñu nit ñooy seen lépp. c'est vrai que dama ñëw pour déglu seen fans mais dafa dëppoo ko bu jigéen ñi le 8 mars certainement ñu ngi benn thème boo xam ne ni moom bëgg ñu waxtaanee jigéen ñi boo ko ñëwee seen wàllu sensibilisation ci seen wàllu ak seen i yelleef ak seen wàllu taxawaay ci biir askan wi loolu laa bëggoon bu fekkee am na tam ñu wax ñu ban thème la développé bis boobu. waaw man nag yàlla def na xam nga lu may def tamit lu ci bari surprise la waaw lu ci bari surprise lay doon waaye daal pour gàttal rek bés bi daal jigéen ñi ñoo ko moom dama ko jagleel képp kuy jigéen tàmbale ko ci man nag ku mu mën a doon bésu jigéen ñi laa wax jigéen ñàkk comme ni ma la ko waxee rek femme au foyer bureau yi tey lépp jigéen ñaa ngi ci lépp loo xalaat rek jigéen ñaa ngi ci ba nga xam ne donc kon pourquoi pas man nee naa benn weer rek sax doyut dañu waroon jël année bi yëpp dañu ko jagleel ndax ñun ñooy lépp loolu moo tax. TITI dafa mel ni dafa am lu ma yëgal ticket yi agsi na xam naa ne yow sax gisagoo ko ndaxte yow moom comme d'habitude da ngay bàyyi gars yi. ok question. salaamaaleykum maa ngi tudd Mamadou Sabali nekk 3D production donc li ma la bëggoon laaj tey ban yëg-yëg nga am le fait que nga nekk jigéen bi nga xamante ne yow yaa war a njëkk a dugg Stade Caroline Faye
parce que avant toi on avait l'habitude d'avoir Youssou Ndour Wally Seck tey nga nekk première jigéen bi war a ñëw tey ban yëg nga am merci beaucoup. jërëjëf xanaa kontaan rek damay kontaan ndax man li may wax rek fu sama fans yi nekk rek dama fay dem damay dem bëggal leen damay dem sànfonte ak ñoom ndax loolu moo ma war te tamit comme li ma koy waxee rek àdduna bi yëpp ñoo ma bëggal seen bopp donc kon fu nit ñi nekk rek pare naa dem fa sànfonte ak ñoom pare naa dem fa gisee ak ñoom bëggal leen loolu moo tax aussi ma ne kon pourquoi pas ànd seeg Prince Art Grand Mbaye ak waa Mbour yëpp ñu ñoo defee ko Caroline Faye Mbour comme ni ko waxee dëgg la nag jigéen mosu fa tëgg man maa fa war a tëgg pour une première ñi ngi ñaan yàlla suñu borom bi wa taala mu may ñu lam ñu daan may kon dañ koy sante yàlla sante leen ko yéen fans yi aussi parce que bu album bi cartonné ci yéen la yéen a ko doon xaar yéen a doon wax Titi ci lan la nekk yéen a doon wax liggéey bi vraiment mu génn ngeen jënd ko soutenir seen artiste kon tamit jaajëfal gi ci yéen ñëpp la merci. question. salaamaaleykum Titi ñu ngi lay nuyu di la dalal ci c'est DJ Elzo animateur TV kon question bi lay laaj rek donc Titi lan mooy sa secret ba boo génnee album macha allah nit ñi dañ koy consommé ak ci lan ngay jëfandiku ba sa soppe di ànd ak yow fu nekk secret boobu laa bëgg a xam wax ko Titi. waaw c'est le travail paye rek comme ni ma koy waxee waaye nag it nekk artiste débuté ba tey di ànd ak say fans loolu suñu borom la yàlla mooy may nit ki mbooloo mi koy topp de ba âge ba ni mu toll nii man yàlla moo ma may mbooloo bi ma am depuis bi ma juddoo ba léegi damay sant yàlla fu ma mën a dem tamit nit yi dañuy bàyyi seen soxla bàyyi seen ité ñëw jëmmal ma bëgg ma su ma génnee album ñu jënd ko consommé ko kon kooku duma def li ñu sant yàlla waaw ak it tamit laaxatu tamit di liggéey tamit baax na ci parce que tamit lu ma nit ñi bëgg tamit bu ma basé ci loolu rek tax ma war a bàyyi sama loxo ba war a su ma waree indi thème du ma ko indi non dafa war a tax kay dama war a gën a liggéey war a gën a xool samay texte war a gën a xool sama côté musical et ci loolu rek laay dox boobu ba léegi loolu moo tax. allez man aussi su ma ñëwee Mbour damay remercier sama mifa bi nekk Mbour tàmbale ko nag ci Vito ñoom Diarra Fall xale yi nekk nii Ousmane mi ngi ci Diaga Wura moom mooy sama lawbe bu Wura mooy sama lawbe waaw Vito mooy sama soose xale yaa ngi ni ñoom ñoo nekk nii vraiment ñoom dañu jóge ba Dakar di ñëw fu ma mën a am programme ñu ma fay fekk si barki démb rek yàggul fan yii passé ñu ngi woon Thiès ñu def déplacement fekk ñu sam prestige amul fu ñuy nekk ci Dakar te mi fa Mbour bi du ñëw def déplacement dooleel Titi yee kon ñoom tamit yal na seen jàmm yàgg kontaan naa trop kontaan naa sama xale yi dëgg naa ci yéen yal na seen jàmm yàgg jërëjëf. lamu tooro waaye kenn du mari juub siiri ibu kama toorooto sa yaayi mi dina ba Mbakke bi rek jur sa maam sa xewal faat may sama jikko mooy nit na xol yi rafetaat ñu yéeneen te jàmm defaraat suñu réew ñoo ko moom loo xamul ci nit ki maamul jikko mooy nit jikko mooy nit jikko mooy nit jikko mooy nit jikko mooy nit